أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen balu xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nu defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadis bés bi mu di xadisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna al-abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha ila an-naari ab'ada mimma bayna al-mashriqi wal maghrib muttafaqun alayhi abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm annahu naka moom sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul yonent bi wax ne inna al-abda naka jaam bi la yatakallamu dana wax bil kalimati ci ab baat maa yatabayyanu fiiha loo xam ne du ko leer baat boo xam ne amul lu ko ca leer lu ci itam ndax yiw la wala dit ci baat boobee mu wax nag yazillu dana ci rëcce muy dana ci daanoo fi biha ci baat boobee ilan naari jëm ci sawara ab'ada mimma bayna al mashriqi wal maghrib lu gën a sori li nga xam ne nekk la ci diggante penku ak soowu mel na ko nit dana wax baat te baat boobu amul lum cay settantal di ko leer ndax yiw nga ca wala yiw nekku ca amul lum cay xalaat daal xëy na bari wax moo ko yóbbe ci loolee bari wax ba wax baat boo xam ne mën na cee daanu ci biir sawara xalam bay ci biir sawara lu soree ne diggante penku ak soowu loolee nag kon day yell jaam bi lépp lu muy wax na ci am ak bàyyi xel ndax la muy wax yiw la wala déet bu dee yiw mu wax bu dul yiw mu noppi ca waaye wax di wax rek ba wax loo xam ne mën na laa dugal ca wàccuwaay ba nga xam ne kenn bëggu ca wàcc tarxis ci biir sawara xalambaay ci biir sawara lu toll ne sori waaye diggante penku ak sowu loolee musiba la kon mbokk yi xaddis la boo xam ne daf nuy jàngal ne wax nanu koy bàyyi xel waaye tam bu ñuy bari wax bay wax lu ñuy xamul wala di wax baat yoo xam ne itam ci biir wax ja amul luñ cay xalaat ndax yiwoo nga ca wala déet xanaa wax rek di wax rek wax baat yoo xam ne lay yóbbe musiba yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal yàlla na yàlla musal itam ci wax loo xam ne mën nañoo xalambaayal ca biir sawara aya musal ci lépp loo xam ne mën nañ caa yóbbu daal in uridu al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu